وبالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا مات الشيخ وحضور الله بعد المحضر والتعاطف بالنظرة تأتينا بظفر. ñu commencé nak tay ci suñu darsu miftah rusul ila hadrat rasul bi nga xamantene kiko ki def tere bi moy sayyidi mohammed fall nga xamne wa mauritanie la de nga bayam mo ngi tuddu baba domu ahmed bibi domu usman al ulwi nga xamantene wa mauritanie lañ de nga ci wa keur cheikh mawdoud fall ci lañ bokku ñu ay borom xam xam yu kowe mo bind téré bi de nga té téré bi bimu ko bindé bonop ni dafa nekkon téré bu yéme ci xam xam bimu ci wax waye nak ñiñ ñi doon ko tassaré ku leen ko firil fu nekk dem nañ fa de nga waye dafa muju ci loxo mola cheikh san dem mola cheikh na san dem mom mo firi téré bi moko sharaha mom itam bimu ko sharaha mu tuddé ko miftahul wusul ila hadratir rasul de nga moy ciabé denga ag denga ci pey yonnati bi sallallahu alayhi wasallam non la ko tuddé ciabi ag ci pey yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ciabi ag ci pey yonnati bi nak ñepp xam nañ pey yonnati bi ki fa nek ya nga dégg waye ken manta ag ci pey yonnati bi te jaaru ci cheikh tidiani radiyallahu anhu denga kon cheikh tidiani moy ciabi buntu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam denga kon téré bi téré bu am solo la téré bu yémele itam te buñ topé durus yi dinañ ci gis kemtan bi itam mu ngi commencé ci ginnaw sante yalla bo nopi julli ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne mom mohammed fall ya'lam bi anna dhikra hadha al-wird nahjun ila al-wusul 'aynan yahdi mu ne nga xam zikar wird bi ni te wird bi lim ci nam moy tariqat tijaniya mu ne nga xam ne zikar mana wird bi ci tariqat tijaniya mu ne yon la bo xamantene da fay agale nit ki ci jëmmé njub ya nga dégg nahjun ila al-wusuli aynan yahdi mana yon la ci ag ci jëmmé njub de nga yonu ag ci jëmmé njub nak moy deug deug yonu ag ci jëmmé yalla parce bu len fatte muk yalla waxon ne man may hadi kerno nak radiyallahu anhu mom moy mu commencé sara sharaham bi munan yaani an dawam dhikra hadha al-wirdi tijani tariqun yusalu salikuhu wa zakiruhu ila hadratil ilahiyatil qudsiyyati mune lim ci nam mom sayyid mohammed fall ci qasidam bi mune moy kep ko xamantene takko nga zikar wirdi tijani bi mune yon la bo xamantene daf lay agale wala da fay agale ci ki nga xamne sobuna ya nga deg di sikar tariqa bi de nga yobul mana jeme la de nga jeme zikar kat bobu nonu ci hadra yalla bi nga xamantene hadra bu sel la moy hadra bu sel bi moy hadratul qudsi motam mune lim nam ci zikar bi moy mana wirdi bi tijaniya bi mune yon la bo xamantene da fay agale ci kep ko xamne sobu nga ci ti nga deg te di zikar bi dina la yi jeme ci hadratu yalla bi nga xamantene moy hadra bu sel bi de nga wa ila fahmi maratibit tawhid mune wirdi bi aussi bokoy wirde di nga dem ba comprendre de nga martabay tawhid ya nga deg yi nga xamantene allazi tawhid yoy tawhid bobu nga xamne wala martaba tawhid yoy nga xamne huwa muradul qawmi mom mo nekkon mbollem ciakute fu gor yalla yi mo nekkon djublu way itam mbollem gor yalla yi fi turqihim ci sen tariqa yi wa taslikul muridina ak sobu wayu murid yi nga xamantene ñu ngi namon yalla fiha ci bir tariqa bi de nga lu rek lañ ci namon dem ba xam deug deug martaba tawhid yi ya nga deg ci bir turqi wala ci bir tariqa tijaniya من وكانت إشاراتهم وعلومهم رضي الله عنهم تدور حول هذه المراتب أربعة من نكونا وكانت نكونا إشاراتهم سيني جنجو نيوم بروم كم كمي نيوم ولي الله يومك يويو وعلومهم أكسيني خم كم رضي الله عنهم يالنا انجرمان يالا يال نكتش نيوم دينغا تدورو مي ونديلو حول هذه المراتب الأربعة تي مور تي مرتبة نينتي مرتبة يويو نغا خمنا موي نينتي مرتبة توحيدي te yoy ñent martaba tawhid yu wahiy moy tawhidul af'ali moy wetal yalla ci jëf yi wa tawhidul asma'i wetal yalla itam ci turam yi wa tawhidus sifati ak wetal yalla itam ci melom yi wa tawhidus zati ak wetal yalla ci deug deug jëmam bi ay deug kon su fekente ne xam xam yi
yaangi xam xamu soufiank yu magi borom xam xam yu wali yalla yu magi seen xam xam yep mu ngi wër ci ñenti martabaay tawhid yi ne yaangi deg kon lu jira baye xel la de nga lan moy ñenti martabaay tawhid yoyu non de nga motax mu ne wal wirdul mazkur mu ne wird bi nga xamne nak mom lañ la tuddal mu ne salasu mi'atin mu ne ñetti témèr la ñetti témèr lu tax ñetti témèr la mu ne mi'atun min istiminal istighfar mu ne témèr yi ci astaghfirullah ci lañ ko defé wa mi'atun min as-salati 'ala an-nabi mu ne témèr yi ki julli ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko defé de nga wa mi'atun min al-haylalati mu ne ci témèr yi nak ci zikr la ilaha illa ci lañ ko defé kon da nga gis ni ñetti témèr la témèr ci astaghfirullah témèr ci salatu 'ala an-nabi ak témèr ci haylalatu de nga non lañ teunké wërdu tariqa tijaniya motam mu ne teunk na de wa qad rabata sayyidina radiyallahu anhu mana teunk na mom suñu sang bi cheikh tidiane radiyallahu anhu madadu tariqan bi de nga ci ñetti maqama yoyu non ñetti maqama yi lim ci namu de nga moy maqama takhalli huwa tawhidul af'al maqama takhalli moy lan moy summeku mu ngi melni ko xamantene yaangi solon sa yere nga dem ba yag nga summi commencé di summi yere summi mbummi summi tubey bi summi jital yep ba nga dess yaram mu nen lolou moy takhalli yaangi deg moy maqama takhalli lolou moy maqama istighfar bi notax mu ne wa huwa tawhidul af'al mu ne lolou nak mom moy wetal yalla ci jëf yi de nga jëf yoy yep nak li tax ni nga wetal yalla ci jëf yi parce que borom nitu grammaire nuhadi de nga dañuy wax ne al fa'il huwa la yalla rek mo ki jëf su fekke nak yalla rek mom moy ki jëf kon ñun anañu ana suñu jëf de nga suñu dox yi ñu ne du ñun yalla la suñu wax yi ñu ne du ñun yalla la suñu tok ñu ne du ñun yalla la suñu nelaw ak suñu yew ñu ne du ñun yalla la suñu lek ak suñu naan ñu ne du ñun yalla la suñu sey ñu ne du ñun yalla la lu mëna doon rek ak lu fi yëngatuk lu dal ñu ne du ñun yalla la legi lool moy mom moy maqama takhalli bi te maqama takhalli bobu nak mom mo la yobbi ci tawhidul af'ali mana wetul yalla ci jëf yi nga dem ba xamne nek jëf yi mu ngi ni nek rek waye du mom mana du yow ya ki jëf waye yalla mom mo ki jëf lutax yalla moy ki jëf parce que yalla moy ki nek dud yow yaay ki nek su fekke nak yalla moy ki nek dud yow yaay ki nek kon jëlal sa nek gi nga labal ko ci nek ak yalla su boba nga gis ne ndeke dud man ma ki jëf waye yalla mom moy ki jëf su boba de nga ag ci li waji don wax ne ta'ammal suturul kainati fa innaha min al mala'il ala ilayka rasailu setantalal de nga mune mbindefu adina bi mbindefu kainati li fi nek yep setantal mbinde fi mune na nga xamne mbinde fi nek minal mala'il ala ci pey yalla bi li joge ko ilay karasa'il wa ci yow lañ ko yonne fofu nak nga gisse tawhidul af'ali de nga naka la nekke ci soufian kabi yaangi deg naka la ko wara ki mana di wetal yalla ci jëf yi benen bi moy maqama tahalli mugi tahalli boko deglu rek mo ngi genné ci hal bi nga xamantene limuy firi moy comme hal ni mu ko xamé rek hal moy soppeku yaangi deg soppeku nga dem ba yag li soppeku dem ni nga dem ba yag li soppeku dem ni masalan ki dafa ñuulon legi mo dem ba yag mo xees mo dem ba yag mo marron mo dem ba yag mo indi yenen couleur lolu moy tahalli yaangi deg lolu nak mu ne lan la mu ne wahu tawhidul asma'i was sifat lolu moy wetal yalla ci turumi genga ak wetal yalla ci melom yi fofu nak mom moy maqama bi nga xamantene ci le nit ki di ñewé ci julli ciunent bi sallallahu alayhi wa sallam ya nga deg bo ñewé ci julli ciunent bi nak fofu ngay fekke turu de nga yalla bi nga xamantene ci maqama yunent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nek motam mo indi tawhidul asma'i wa sifat to fa nga gisé itam melo yalla bi nga xamantene yunent bi sallallahu alayhi wa sallam mom mo taxay bobu melo de nga ci hadith bi mom mo deugal lolu de nga ana minallahi man ma jugge ko ci yalla de nga ki jugge ko ci yalla kon deug ko mo yoro melo yalla bi wala benen hadith inna allaha khalaqa adama ala suratihi yalla dafa bind adama ci nim mel de nga wa qazafu fi bahri musanni adama ci bir geejam bi kon da ngay fek adama moy melo yalla bi fekke ne adama mom moy melo yalla bi te adama melo yonnati bi sallallahu alayhi wasallam la yor kon da ngay fek yonnati bi deug mom moy melo yalla bi subhanahu wa ta'ala motax nga deg bay di ko way nan bi sifati zati haqqan rutbatan laysa lisani melo yalla bi deug yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mom moko yor
yaa ngi dégg mu ne rang boobu yonent bi am kenn ñaaralu ko foofu foofu nag nga gisee tawhidul asmaa wa sifaati te loolu mooy maqaama te xalli loolu li la koy may mooy julli ci yonent bi beneen maqaam bi mooy maqaama te jëlli maqaama te jëlli mooy tawhidu zaati mooy wéetal yàlla ci jëmmam ji loolu mooy maqaama laa ilaha illaa yaa ngi dégg moom la waaj sufyanke bi doon woy naan falam yabqa illallah la shay'a ghayrahu fa ma sama mawsulun fa ma sama wasilun fii daal dara desu fi lu duhut yàlla dégg nga mu ne ku àgg amu fi kuñ àgg ci moom itam amu fi yaa ngi dégg foofu la xéefar yi doon wax ne allah kulli shay'in ma xalallahu baatilun xanaa xamu leen amul lenn lu fi nekk dégg nga lu duhut yàlla rek te loolu neen la lépp lu fi nekk lu duhut yàlla rek loolu neen la moo tax yonte bi doon wax ne lépp lu xéefar mosa wax ma weddi leen ko waaye ba mu def loolu loolu moom du ma leen ko weddil nangul naa leen ko kon wéetal yàlla mooy nga dem ba wax laa ilaha illaa waxtu wa waxee laa ilaha illaa nag nga gëm ne ndeke dëgg-dëgg dara nekkut yaa ngi dégg lu duhut yàlla dégg nga amut fii tur amut melo dégg nga amut jëf fii daal lu fi nekk dëgg-dëgg mooy yàlla subhanahu wa taala dégg nga su ko defee moo tax mu ne wa taxalli dégg nga kasratu al kasratu bil istighfari wa taxalli al waxdatu bi salaati alayhi salaatu wa salaam mu ne taxalli mooy nga bëri la wax astaghfirullah taxalli bi mooy nga bëri la wax astaghfirullah taxalli bi mooy nga julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg mu ne fa tashhadu te jëlli mu ne su boobaa nga seede maqaama te jëlli bi te moom mooy pay yàlla bi foofu nag maqaama boobu la ceerno tuddi al fulkul aali mooy gaal gu kowe gi yaa ngi dégg mu ne wa kayfa yudawiru fi hadal jawil xaali fulk boobu yaa ngi dégg naka ngay wëndeeloo nag ci jawu jooju moom gaal gu mag googu nag yaa ngi dégg naka lay wëndeelu ci jawu jooju nga xamante ne jawu ju wet la waaye naka lay wëndeeloo mu ngi wëndeelu ci baatuk laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah mu ngi mel ni ni biddiw bi dégg nga wala ni weer bi wala ni jant bi nekkee ci kaw jawu ji te ñoom ñëpp ay fulk lañ yaa ngi dégg ay gaal lañ waaye ñu ngi wëndeelu ci biir jawu ji ñoom ñëpp ñu ngi sak zikkar ñu ngi wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah yaa ngi dégg jawul xaali boobu itam noonu la maqaam bi nekkee dégg nga mu nekk ci benn gaal dégg nga di fa zikkar laa ilaha illallah yaa ngi dégg dégg nga su te su boobaa dara nekkut lu dul yàlla ba boo ko fekkee moom laa ilaha illallah ci barab boobu noonu dégg nga mu soppi la boppam ba yow itam dootoo zikkar lu dul laa ilaha illallah nga gis jawu jooju nag dootoo gisati dara dégg nga lu dul jëm yàlla subhanahu wa taala dinañ tënk foofu darsu bi ba darsu beneen yoon insha allahu taala ñu continué waat miftahul wusul ila hadrati rasul ñu ngi sant bu baax Seydou Mouhamad dégg nga ci yitte bu mag bii itam nga xam ne bëgg rek mbokki talibé yi jëriñu moom moo tax ñu tànnaat darsu bii di miftahul wusul dégg nga ñu continué di ko def ñu ngi ñaan mbokki talibé yi yàlla na yàlla mooy ñu fahmu ak fasaxatu dégg nga ba lépp luñ fi dégg mu nekk itam njëriñ ñeel ñu dégg nga yàlla mooy ñu itam baraka baraka mooy barke barke xam-xam allahuma salli ala sayidina muhammadin ak qadri muxtaari azim